wallahi daanaka sax du mën-mën la ñuy waxee waaye ndigal caabi la su ëppee du ubbi su yéesee du ubbi mënoo nekk ak say nawle fa tabaarakallaahu ba joxe kàddu ni danaa teew ca bis ba te bu jotee danaa yëkkati kàddu tem ni ngeen ma jox ne ma waxtaane ko danaa ko waxtaane ñu toll ca heure ba ñu jox la kàddu ne la waxal ngay bañ a wax kon damay gàntal ndax ñi ma fi jiitu kàddu yi ñu fi wax sama kàddu mën naa dugg ci biir ñoo ngi nuyu képp koo xam ne ronu nga tànt bi jotaay bu rafet bii yal nañ ko jotaay ca àjjana di leen nuyu yéen ñépp ci turu xalifatul am di taifatil qadiriya ki nga xam ni mooy cheikh bu ibnu mam cheikh sidi muxtar ibnu cheikh abi muhammad di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gi-yaram waaye di leen nuyu ci turu kilifa yu màgg yi doomam yeeg sëtam yi di ci jiital président Mohamed Babou borom taxawaay la borom pas-pas la waaye nit ku ñu war a jàppale la ci biir ak ci biti yal na la yàlla jàppale di nuyu sëriñ Modou Diop di président fédération nga xamante ni moom it ni ñu wax ci sëriñ Mohamed Babou rek moo ko dal moom it bëgg ahlu kunti yi lool li nga sumb pour bëgg koo liggéey yàlla na la ci yàlla jàppale bu baax a baax Birane Ba nuyu nañ la bu baax ziar la di rafetlu liggéey bi waaye di la gën a encouragé nga gën a góorgóorlu bu baax a baax di belal nuyoo Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Haydara di borom xam-xam di sunu gan su ñëwee danoo war a boole suñu wax ak waxam yépp jox ko mu wax ko ndax ku am gan tëraani donte moom ci kër gi la bokk yaa dayfana law jitana la wajadtana nahnu duyuf wa anta rabbul manzili ci la bokk ci kër gi la bokk ci biir ak ci biti zahir ak batin waaye nag yàlla daa dogal bu du yeewoo njaasaan ñun ñooy yeewoo njaasaan moo tax ma ne bu ñëwee dañ ko war a tarxiibal waaye ñu bàyyi koog jotaay bi ba heure bu ko soobee rek di nuy Saalix Fane di sunu magum dara di borom xam-xam ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gi yaram waaye fa tabarakallahu Chérif Cheikh Ahmed Kunta mi nga xam ni kenn la ci safinatul qadiriya ñuy liggéey bu am solo boo xam ni ñépp war nañ leen cee mën a roy xanaa borom xikam li mu waxoon ma arada himmatu saliki an taqifa innama kushifa laha al anwar illa wa naadatuhu xaqaayiquha ma tatlubuhu amaamak nee na mbir yi du ubbeeku ba nga jekk ko mukk ba mu tax laa naagu ba nga yaakaar ni doy na yow boo ko xamee boo ko xamul sa damir mi ngi wax ak yow naan la li ngay sàkku mi ngi sa kanam kon bu leen tegg seen tànk waa safina ngeen gën a jàpp gën a xifz fa kun xaafisan fa kullu xaafisin imam di nuyu sëriñ Mohamed Bouna Cheikh Birane Mohamed Bouna mii dama bëgg mu dem BSDA ak digganteem ak mbokkum taalibe ndax dafa bind thème boo xamante ni sonnoon ci lool di manhaj gis nga thème bi ngeen jël yàlla daf ko dimbale woon mu bind ci bu yàgg baxs boo xam ni defoon noonu ko man ak moom ak Moustapha Mbengue mi ak Moustapha Kounta mu def ci macha allah mu am ci xasiya boo xam ni ñépp nangul nañ ko manhaj bi mu jëloon manhaju tarbiya wa taalim bu Cheikh Abou Mohamed Kounta mu séddale woon ko ci ñett xam naa maa ngi ciy ñëw ci kanam loolu laay duggee daal di joxe kàddu yi ndax ndox bu dee tuuti doo ci mën a naan lu bari duy nuyu sëriñ Sidi Mouhamed Mbaye di oustaz nga xam ne tey ren sa njaga koneme liggéey na ci moom liggéey bu rëy ndax yàlla dimbale na ko ba mboolem seen ku taal télé yi di nga gis sëriñ Sidi Mouhamed Mbaye muy jàllale message yu am solo yoo xam ni ñi nekk ci biti te new ñu Njaasaan ak ñi dëkkee Njaasaan ñi ngi doon jàngat ci jàngatam yooyu nga xam ne doon na ko def yàlla na ko yàlla gën a kàttanal di nuyu sama taalibe sama soppe sama xarit sama lépp Baye Sidi Camara di sama lépp loolu moom da yaakaar naa àddina yëpp xam nañ ko waaye ñoo ngi koy safo bu baax ak di ko ñaanal moom it ak Sidi Mohamed Samb mii waaye di nuyu Moustapha
Mbeng nuyoo sax taxu ñoo wax waaye dafa jiitu dafa fekk ni nit bu fekkee yàlla boole na leen te boole bi rafet jaadu na boo yëkkatee kàddu nga def li ñuy def baraatul istihlal ñu xam ni yow li nga nar mooy waxtaane lii waaye am na ñu la ci jiitu ñoo xam ne ñoo la ko dàq tax nga wàcc leen ci seen wàcc waay anzil nas ala manazilihim Mouhamed Bouna mii ma wax dafa wax ni cheikh na cheikh Abou Mouhamed Kunta radiyallahu taala anhu moom mooy ki nga xam ni pour thème bi mooy ki nga xam ni yàlla dimbale woon na ko notaloon ko jamono comme ni ñu xamee ni Sénégal ay góor yàlla ñoo ko dëkkee ñoo xamante ni liggéey nañ ci diine lu ñu leen war a tuddee bu naay wax nee na ci biir ñooñu danañ jël tey sunu soo dugal ko ci benn teen ci teen yooyu teen bi mu koy dugal mooy teenu Cheikh Abou Mouhamadul Kunti ñu ne ko boo jukkee ba génne ñaata soo ngay génne mu ne dinaa dugal baaj bi man kem kase kenn du ma yenn kenn du ma téeñ ma jukki ko man kese ak coonoog jukkeeg ni mu mel bu ne nee na dinaa dugal sama goj ci biir teenuk maam Cheikh bu Mouhamed Kunta xam nga ku ne teen bàyyi nga lu bari ndax teen ni ko yàlla bindee mbiri xaybu la maçon dafa tax jëm kaw maçon dafa tabax jëm kaw gaskatu teen dafa tabax jëm suuf bu ne biir teen boobu su ma ci jukkee ñetti jukki dinaa ci génne ñetti show yoo xamante ni bu ci ne danaa la wax maam Cheikh bu Mouhamed Kunta show bu ci ne nan la def lan la ci mbànd ci biir show bi bu njëkk bi mooy Cheikh bu Mouhamed Kunta mooy góor yàlla gi nga xam ni ba mu wootee lañ ko mën a tuddee li tax ba mu wootee mooy fii ci Njaasaan ba muy def xalawaat yaag siyaaxaat yi mu doon def yépp ba yàlla dogal wan ko mu war a dëkkee ci dëkk boo xam ni fala maskanam fala maqbaram muy Njaasaan ardun xawat anwaaran wa asraaran jallan manafiuha min qasriha aljaaru Njaasaan kenn ku ne xam na ni dafa laq ay secret ak ay leer képp koo xam ni jublu nga ko xam nga ni jublu nga fu am secret waaye jublu naa fu am leer Cheikh bu Mouhamed Kunta nag woote am ñu ko wuy si bu ne nee na ñi ko wuy si teen boobu ma waxoon ni bu ngeen jukkee bu ma jukkee danaa ci génne ñetti show ci show Cheikh bu Mouhamed Kunta am na ñetti marxala nee na ñetti marxala la Cheikh bu Mouhamed Kunta doon yaree am na ñoo xam ne ay mubtadi'uuna lañ am na ñoo xam ne ay mutawassituuna lañ am na ñoo xam ne axazul ijaada ala yaday defe naa bu na noonu mubtadi'uuna mooy xale yi ndaw yi nga xam ni ay tut tànk lan ba pare war a jàng xamuñu nu ñu jàngee waaye yàlla dogaloon ñu dégg làkk wolof bi mu jël ku ñu woye Mamadou Kane jox daara ji Mamadou Kane mu leen di jàngal ñoom am ñeneen ñoo xam ni dañuy doog a dugg ci lislaam war a appliquer l'islam bi war a jàng alxuraan war a julli ci yonent bi war a xam ni ñuy julleeg ni ñuy wooree xamuñu niñ ko doon defee mu jël ku ñuy woowee Abdourahman Chenaba doomam la doom maam Cheikh bu Mouhamed Kunta bu ne nee na kooku la maam Cheikh bu Mouhamed Kunta jëloon ak ku ñuy woowee Mamadou Kane teg leen ci daaraam ñuy jàngale am ñoo xam ne nag mutawasit lañ mutawasit yi mooy ñi nga xam ni jàng nan ba pare ba mokkal waaye nag mu jël benn jëwrin ju ñu wooye Alpha Bakary Dem yebal ko ne ko par àllarba ñii nga xam ni mokkal nañ ba pare na nga leen jël yóbbu leen ci àll ba ñiy bay di dunde Imam Malik radiyallahu taala anhu
liir naa ci jur as-saafiya wa nafxal kaafiya Cheikh Tidiane yër naa ci jur as-saafiya wa nafxal kaafiya mu ne imaam Malik ci mujjantelu dundam dafa nekkoon koo xamante ni dafa wéetoon jërëjëf dafa nekkoon jëmm joo xam ni da daan sol lu rafle lu baree bari nekk koo xam ni mu bëggee woon masjidul nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ko daan wéet lu baree bari di fa bañ a julleeti nekkoon koo xam ni tamit ku bëggoon ndawal la ci mujjantelu dundam cheikh ay nettali de ci jura saafee wa naxal kaafi ñu ñëw ci moom ni ko waaye imaam Malik yow ni nga meloon ak xaal bi nga mujjee lu waral lii mu ne bu ngeen gisee fi mu toll nii ma nekkoon ku bëggoon ku rafle yére léegi ma bëgg àddina di sol ci jasneer yi téye gi may téye alxuraan ak fonk gi ma ko fonk ak jàngale gi may jàngale xadiis yonent bi moo tax ma fonk léegi jasneer yi di ko sol imaam Malik ay wax ñu ne ko waaw yow ni nga doon jullee ci rawdu yonent ci masjidu nabi sallallahu alayhi wa sallam daan fa jiite nit ñi nga dem ba sa mujjug jamono defatoo loolu lu waral loolu mu ne li may sëlës lu bari te xam ngeen ni nawaqidu wudu yi bokk na ci asalasul xalili nomu saqil asukru al iqmaaw al jununu ar ridda sit baabu Jóob yàlla na ko yàlla yërëm noonu lañu ko jàngale woon dégg mooy damay sëlës su may tuur ndox damay tuur ndox lu bari maanaam jeexitalu tuur ndox day feeñ ci man lu bari moo tax dañuy jàngale nag ngeen baal ñu ne ko waaw lu tax léegi nga bëgg ndawal te bëggoo ko woon mu ne xam gi ma xam ni ndawal su ko nit ki di jëfandikoo lu bari day ubbi xelam yokku xam-xamam moo tax ma koy jëfandikoo lu bari ci loolu ma dëgg ci ni indi waxi buuna ji buuna ne maam Cheikh bu Mouhamed Kunta daat na jox taalibe yi nga xam ni wàcc nañ alxuraan ba pare di dem ci daaraam dan na leen rayal àllarba bu jot nag la leen di rayal ak baba njooli ngir ñu mën di ko dunde ba àllarba del siwaat ngir seen zihn na mën a ubbeeku dégg nga sëñ Ndiaga seen xel ak seen xalaat mën di capturer ñu mën di mokkal alxuraan ci nu gaaw gaaw ak xam-xam bu ne ñetteel bi mooy ñi nga xam ni axadul ijaaza ala yaday ñi nga xam maam Cheikh bu Kunta da leen a tarbiya ba yëg ni ñii war nañoo taxawal tariqa laa wax waxuma war nañoo taxawal dëkk de ñii mat nañ pour taxawal ci diina ji loo xam ni kenn dootu ko jamati mu jox leen ijaaza cheikhal leen 88 cheikh yoo xamante ni maam Cheikh bu Mouhamed Kunta moo leen cheikhal ci loxoy boppam ama tarawale bokk na ci moom la njëkk a jëflanteel Mali Cheikh Med yow mi dégg bambara dafa jékki-jékki rek dégg baat bu naan ko wulikata Njaasaan jugal dem Njaasaan te xamul fan mooy Njaasaan mu miiras boppam topp àll bi ñëw ba dugg si fii nga xam ni moom mooy dëkk maam Cheikh bu Mouhamed Njaasaan gi nga xamante ni buuna wax na ci biir aya raxila naxwa almadinati taaliba توجه إلى نجاسان وفيها المناهل إذا جئت قبر القطب ذائرة ولازم بصمت وتأدب شامل لعلك تبقي المقاصد ما زمت زائرة فزيارته تكفيك عنك المشاكل أعني صاحب الرود شيخنا أبو محمد سبت الذي الكل فاضل ينتهي على محمد صلى الله عليه وسلم موحني يومي تكي ci bayti boobu laa koy tëjee ndax dafa def mahallu shahidam ci bayti boobu mu ne ayaa raaxilan ku ñu woyee Malick Ndoye moo ko bind Tiwaawan la dëkk way ahlul kunti yi ba yegg si ci Njaasaan ne ayaa raaxilan yow mi tukki naxwal madinaat ci dëkki taaliban ngir ut yàlla ak addina taaliban ngir bëgg a jegeñ sa borom te wajjah ilaa Njaasaan jublul Njaasaan wa fiiha ca Njaasaan almanahilu fa la góor yàlla di naane isa jita nag boo ñëwee xabral xutbi zairan na nga dem ziyaara ji xabru cheikh bu Mouhamadou Kunti yi la ci jublu xabrul xutbi zairan wa lazim na ngay taqoo bi ta'addubin yar wa lazim bi sumtin na ngay taqoo noppi cell wa ta'addubin ak yar shaabi na nga koy taqoo laallaka tabqil maqasida ma dumta zaira ndax sa jubluwaay yëpp nga mën koo am ma dumta feeg yaa ngi sax zairan di ziyaare maam cheikh Mouhamed Kunta ndax fa ziyaratuhu dem di ziyaare ji maam cheikh bu Mouhamed Kunta takfiika ankal mashakilu sa problème yëpp boo demee di ziyaare ji cheikh bu Mouhamed Kunta ci barkeem yàlla dana la ko fegal bu naay wax ñu ne ko kan la
muy tëj daan ne ani ki ma ci jubli saaxibar rawdi borom rawdi bi cheikhana mooy sunu sëriñ Abu Muhammad la tudd sibtal lazi mooy sëtu ki nga xam ni sibt la wax al kulla faadilu ki nga xamante ni moo gën ñépp mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. président lii sunu azaka yéene la ci li ngeen ñu sant pour ñu waxtaane ko li tax nag mooy bëgguma di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane ñëw waxtaane wat ko donte fa tabarakallahu su ma waxoon ba pare bu ñëwee ngeen xam ni man li ma wax ak li mu wax wuute na ndax moo ñu ëpp xam-xam fa tabarakallah di ko ñaanal yàlla gudd fan bu baax ak wér-gi-yaram di ko ñaanal bu baax a baax waaye moo tax ma tibbu lennat ci thème bi Moustapha Mbeng di tudd lennat ci thème bi ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta ku xamoon manhaj bi mu jaar ba defar lu rëy lii nga xam ni loolu la ñuy tuddee Njaasaan waaye taxawal lu rëy lii nga xam ni mooy tariqatul qadiriya ba mënoo tudd tariqa qadiriya ci àddina te tuddoo ci maam Cheikh bu Mouhamed Kunta boo xamoon manhaj bi mu jaar xam jaaruwaay bi mu am da nga tax nga góorgóorlu bu baax loolu nag ñi ciy sant comité scientifique bi ci kii nga xamante ni moom mooy président Mohamed Babou waaye di sant Serigne Mbaye Ndiaye mii président xam ngeen ku ma gis xam ni sañse naa wax dëgg neex yàlla loolu la yàlla dogal dàqalewu ma fi nag waaye sëñ Mbaye Ndiaye mii moo jënd yére bi Moustapha jasneer ak ni mu seere daan ma koy jox ngir yént yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh bu Mouhamed Kunta mii ñu bokk waaw lii tuddul yére fi yére di manqué nga xam ni du fa ràppee yàlla na la fa yàlla solal bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa fiikum barakallah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh